jëf mbokk yi topp seen site internet Khidma TV ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu baax bi ngeen di ànd ak ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Khadim ci émission bu mag bi nga xam ne moom mooy tey la Khidma comme niñ koy defee alxames gu jot bi passé ñoo ngi doon seet si ki nga xam ne moom mooy Abdoul Aziz te nag ñoo ngi fi nga xam ne si nii moom mooy Daaru Marnaan seet si fi benn jëwrin boo xam ne si nii mi ngi wuyoo ci turu Serigne Fallou Diack tey la Khidma Serigne Fallou Diack la war a àndal ba fi nga xam ne si nii moom mooy bërëbu liggéeykaay ba di Xidmatul Xadim tey Serigne Fallou Diack naka lay dundee Xidmatul Xadim loolu lañ leen bëgg a toppal fi nga xam ne si nii moom mooy chaîne bu mag bi di Khidma TV ci seen émission bu mag bi tey la Khidma boos topp ma ñu xool fan la Serigne Fallou Diack nekk ñu jël ko fa yóbbu ko fi nga xam ne si nii moom mooy Xidmatul Xadim fi lay xewee. asalaamaaleykum. Serigne Fallou Diack bi laaj. waaw Serigne Fallou Diack yàlla ay kilifa ngeen de wax dëgg yàlla xanaa ku ñëw kër jaamur man ko tàggu. émission yi moo ko laaj. wax dëgg yàlla doy na waar de kon de xanaa dañuy waaj rek jéem a ànd ak yéen jéem a waajal xidma bi incha allah. comme ñoo ko gisandoo ki nga xam ne si nii mooy Serigne Fallou Diack moo ngi nii ñu bett ko këram fekk ko muy dalu ànd ak moom ci émission tey la Khidma du ko defee kon dañ koy bàyyi mu préparé wu ñu xool naka la Serigne Fallou Diack di doxalee li nga xam ne si nii moom mooy liggéey bi ak yoon bi. gan gi mi ngi wuyoo ci tëru Serigne Fallou Diack mi ngi gën àdduna le 10 mai 1986 ci dëkk bu ñuy wax Gaddukool nekkee ci région bu Thiès mi ngi jàngee ci daari Serigne Modou Fall Diakhaté bi mu fa commencé jàng ab diir ci la jóge foofu demaat ci beneen daara li wolof di wax gën a jege gën a yey Serigne Fallou Diack joxaat boppam ki nga xam ne mooy Alla Diack di magam pour wéye la fa xam-xamam atuk 2000 mu ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba ngir xool lu muy yëngu Serigne Fallou Diack liggéey bi mu fi njëkk a def moom mooy marchand ambulant waaye itam jóge woon na fi nga xam ne moom mooy Touba wéy li fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru lépp rek ngir wut li nga xam ne moom mooy liggéey waaye mën nañoo wax ne ay at yu néew la fa def daal di dellusiwaat ci dëkk bu sell bi di Touba pour wéyal liggéeyam. atuk 2012 ci la bokk ci liggéey bi nga xam ne moom mooy liggéeyu Xidmatul Xadim de même temps ba léegi ci 2012 ci la dem fi nga xam ne si nii moom mooy Dakar waaye bi mu ñëwaatee li tax sax bëggul woon génnaat bokk na ci liggéeyu Xidmatul Xadim bi nga xam ne si nii daf koo jël en charge te yemalewu ko ak dara demoon na ci sax ba ne am na ay proposition yu bari yoo xam ne si nii doon nañ ko proposé waaye bu xalaatee liggéey bu sell bi di daayira Xidmatul Xadim ki nga xam ne moom mooy Serigne Fallou Diack dafay obligé toog ndax liggéey bu sell bi di Xidmatul Xadim moom Serigne Fallou Diack proposé woon nañ ko ay liggéey yu bari yoo xam ne ci yeneen région yi lay doon Serigne Fallou pastéefam ci daayira Xidmatul Xadim kenn du ko werante ku na ci ñuy njëkk ñëw waaye itam Serigne Fallou Diack bokk na ci ñuy mujj ci biir Xidmatul Xadim bi Serigne Fallou bu liggéey bi commencé doo koy dégg sax muy faral di wax ju bari xanaa kay bu dee day wax rek lay yëkkati ci kàddu. jàll ci kanam leen ay jàll ci kanam balaa bala ngeen yëg mu jeex. waaye itam Serigne Fallou Diack xamal nañ ñu ne pastéefam yamut ci li nga xam ne moom mooy Xidmatul Xadim maanaam baleb alxames bi parfois dina gis loo xam ne si nii ci jumaa ji lu mu war a saafara Serigne Fallou du ci xaar kenn dafay ñëw sol dàllam daat koy saafara waaye itam dem ci lu kenn yëgul bokk na itam ci li nga xam ne mooy pastéefam Serigne Fallou Diack di nit koo xam ne nit ku sedd la lool boo ko gisee ak yarwa waaye itam teey lool Serigne Fallou léppam da ko jël jagleel ko ki nga xam ne moom mooy jëmm ji sell ji di Cheikhouna Ahmadul Khadim ba duy liggéey da nga koy sentir ci moom itam ñi nga xam ne ñoom ñooy waa daayira Xidmatul Xadim da leen a jël teg leen fu kawe jàppi leen sax ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay kooku lañ leen indiloon ci seen ganu tey la Khidma. tey nag moom dañoo ànd ak suñu ndaamar xam naa da ngay dugg suñu ndaamar bi du ko defee rek
comme que da nga daan dox mais tamit du jaar yoon bi nga xam ne si nii yow fi nga daan jaar boo daan ñëw xidma yoon boobu la ñuy jaar du ko defee ñi nga xam ne si nii ñooy seetaan xam Serigne Fallou Diack fan lay jógee ak tamit nan ka lay doxalee ci yoon beeg yooyu noonu ba ñëw fi nga xam ne si nii moom mooy xidmatul xaddim léegi kon du ko defee da ngay daal dugg ci ndaabar gi ñu daal dem. gisandoo ñoo ngi nii ci yoon bi Serigne Fallou Diack. waaw ñoo ngi ci yoon yi di dem xidma nii waaw kon ñu ànd ak waa xidma TV rek parce que ne ànd ak ñoom dem waajal xidma incha allah rabi ñoo ngi ci yoon bi nii. fii guddi na de guddi na ak lëndamaay bi nii nga bàyyi sa kër dem xidma loolu moom lu waral loolu du lu daaw de. waaw guddi na moom wax dëgg yàlla waaye nag day ni xidma moom daanaam day lépp day suñ lépp moo tax. fu mu nu fekk lu mën di jàpp dañ koy bàyyi dem ca incha allah rabi. à peu près yan heure ngay jóge sa kër pour dem xidma. waaw man dinaa fa jógee 21h30 pour dem xidma mën a teel a yegg ndax yoon bi dafa xaw a sori léeg-léeg da ngay dox mbaa nga dugg sareet dem dinaa fa jógee 21h30 pour dem lii saa nga yegg 20h 22h boo yeggee mën a génn bagage yi. kon daal bu fekkoon ñun jël si wuñ la tey jii li ñuy dox nii yëpp da nga kaa naroon dox. waaw ndax léeg-léeg war a waaye du am da nga koy dox boo doxee ba yegg boo demee mën a génn bagage balaa mbooloo bi ñëw mooy waral dox bi te maanaam ni war a waay boo mun rek da ngay daal di til yoon yi dox dem. comme ñoo ko gisandoo ki nga xam ne si nii moom mooy suñu ganu kay moom mooy Serigne Fallou du ko defee dañuy ànd ak moom fi nga xam ne si nii moom mooy xidmatul xaddim.
وهبت لنا الصلاح ولم نوى التوفيق والفلاح خذنا سعادة ببربين وراء حلف من قاد إليه وراء نفق النبي للخديم مصطفى وهو أبناء قديم شفاء كل من خلق أو يخلق Gurug ñaaw we gurug ñaaw gurug ñaaw Kayak kemarin. وما تغير Follow may bagay nga follow ko kay. Follow kay ini. Balat muling na wala. Balat extra sila. Lagi al def no.
Woi, kira ini? Dia nak nak pakai. Present sih. Bukan. Present sih. Kapten lah. Nah, ya aku lihat. Noli, kanam. Ngayap baik. Dua banyak. Jangan juga sekitar apa kan? Iya, kalau kamu kayak Mana ada ya kan? pakai kepala dia nanti langsung. Apa yang mau? Sini. Wow. Apa yang? Tidak kok.
ay leen seet si boutique Soxna Jaara Buso Touba Xartum ndax fa la original ba nekk xeetu tissu yépp la am xeetu tissu boo bëgg ñëwal fii am nañ ay maylus fleurette maylus simple ay maylus doré ay voile unique voile fleurette voile asni wax yi nag ay wax simple wax étaguette ak ay wax cuub wissé naat abaya jigéen yu mucc ayib yoo xam ne jigéen bu ko sol xam ne sol na abaya waaye am na it xartum Mauritanie lees bu gàtt bi maanaam bi def 3 mbubb waaye itam am na bi def 5 mbubb mël fa cuub yi fàttewuma itam brodé yi am na ay brodé Autriche brodé marigay contre marigay brodé simple bu bëggee lu baax bëgg boo sañsee ngi ne la foo solo fenn rek nga ko mën a amee mooy boutique Soxna Jaara Buso Touba Xartum adresse bi nekkee marché Ocass boo dikkee ba fi nga xam ne moom mooy arrêt Madiana yi da ngay jàdd gauche jëm marché Frott mën nga woote ci numéro yi 77 514 33 18 77 514 33 18 wala nga woote gi 76 834 02 02 834 02 02 ak boutique Soxna Jaara Buso Touba Xartum ku fi ñëw doo ko rëccu. jërë ngeen jëf comme mbokk yi nga xam ne yéen a doon topp seen site internet Khidma TV yéen a ngi ci woon seen biir émission tey la Khidma tey nag ñu àndoon ak ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Fallou Diack gis ngeen li nga xam ne si nii moom lañ ko jëlee biir këram ànd ak moom ci liggéey bi gis ngeen tamit moom liggéey bu am solo bi nga xam ne si nii doon na ko def fi nga xam ne si nii moom mooy Xidmatul Xadim léegi nag ñoo ngi fi nga xam ne si nii mën nañoo wax ne fii la ñuy tëjee jotaay bi Serigne Fallou tey de dafa mel ne sonal nañ la de. waaw wax dëgg yàlla sonal ngeen ma waaye nag wax dëgg yàlla mbégte la ndax liggéey bi day mel ni saa buñ ci tàbbee rek dootuñu maanaam am leen lu ne xaarat maanaam dañ ci dem ba jeex rek waaw moo tax daanaka coono bi duñ ko yëg saa buñ ci paree rek daanaka day mel ni musuñoo sonn. Serigne Fallou naka nga gisee liggéey bi ndax liggéey bi yombul de ay nit di bale li nga xam ne si nii moom mooy guddi ñëpp di nelaw ñoom ñuy bale yow est-ce que mën nañu xam bale bi du fekkee da nga ciy dikk lan moo lay gën a motiver ba ngay bale. waaw liggéey bi nag moom day mel ni yombut ndax jafe na lool wax dëgg yàlla waaye nag day mel ni maanaam tànneefu sëriñ bi ngay lay doon ndax boo ci tàbbi day mel ni boo ci xësee tàbbi rek day mel ni dootoo am sago day mel ni saa su alxames di ñëwee rek loo mën a def lu dul daal di tàbbi ci liggéey bi nekk rek loo mën a am moo la koy gënal moo tax man ñun bu alxames xësee jot rek dañuy daal di bàyyi lépp lu ñu def rek daal di ñëw tàbbi ci liggéey bi moo tax duñ ci am leen lu ñuy xaar daal te luñ mën a am nekk ci liggéey bi moo nu ko gënal moo tax ñuy ñëw tàbbee ci noonu ak suñ pas ak suñ pas-pas liggéey bi nag pas-pas moo ci jàlle ni ndax day mel ni saa soo ci tàbbee rek maanaam pas-pas moo la ciy jàlle daal noonu rek loolu rek laa ci gën a yëg waaw yëg-yëg boobu daal laa ci am. buñ bëggoon a xam Serigne Fallou kañ la dugg ci li nga xam ne moom mooy Khidma fan la jaar moom bokkoon na ci membre fondateur yi wala tamit dafa jékki-jékki rek gis liggéey bi mu neex ko mu dugg ci Serigne Fallou noonu la def ba dugg ci liggéey bi. waaw liggéey bi nag day mel ni benn suñu jën ni jëwriñ ji ñuy wax Maguette Diagne doon liggéey marché Ocass foofu la nekkoon ci place am foofu la daan liggéey mu mel ni moo na ko gaaraloon ñu ñëw fii ay jamono yi 2013 ci lañ ci tàbbi ba tey jii jamono yi ñëw nag moom lañ daan àndal xañ na booba jamono yi liggéey bi métti woon na lool moo na ko gaaral ba ñëwoon ci tàbbi ci waaye wax dëgg yàlla. ban façon métti la liggéey bi. waaw liggéey bi nag booba day mel ni minuit lañ doon tàmbali. léeg-léeg ñu dem ba fajar léeg-léeg ñu dem ba bët set 8 heures di nekk ci xidma bi muy tar lool yii saa ñu dem ba 8 heures sax te duñ jeexal li ñuy liggéey. ñu yéeg waaw daan dem ba 8 heures jali suuf yi tege ñu mujj bàyyi ko fi dem boo defee suñ jëwriñ suñ Cheikh Mbengue daana indi benn cadre plan mu ñëw tonni ko aj ko ci kaw benn camion ñu daan tuuri ko loolu daana ko fi daan fekk fii ci côté bii ci wetu barabu suñ Saliou
moom fekk na ma fa ba tàyyi wax dëgg yàlla. kon daal du mu juumlu liggéey bi léegi mën nañoo wax ne daal xaw naa neex wala. wax dëgg yàlla neex na lool ndax wax dëgg yàlla ñun gis nga ni ñuy liggéey ci biir day mel ni boo na xoolee ci biir rek defutun dara daanaka lu ñu def rek suñ coowaree bopp lañ koy def ak suñ pas-pasu bopp ndax bu ñu yaafu seen sax duñ ko def ndax day mel ni yàlla suñ borom indi na équipe boo xam ne fi nii lépp loo ko yeex sax doo fi liggéey ku yeex doo liggéey dara ndax wax dëgg yàlla liggéey bi neex na lool fi nii tubaarkàlla macha allah. ñu gis Serigne Fallou ci biir liggéey bi mu mel ne moom dafa am loo xam ne si nii moom la ci gàlloo gis nañ muy def ay mouvement taxaw demal fee dikkal fee est-ce que mën nañu xam Serigne Fallou lan mooy dëgg-dëgg li nga xam ne moom lay liggéey ci biir xidma lan mooy rôle am. waa xidma nag ñun Tony mooy suñu rôle ci biir xidma Tony bi am na équipe bu ñu ko àndal boo gisee li tax ñu ci soññeet day mel ni ñun ñëpp ci biir xidma ay soññeekat lañ ci biir waaye nag day mel ni saa bu ñu taabee ci biir liggéey bi léeg-léegi ñu am foo xam ne bu ñu fa tollee rek ñun dañuy soññee ndax bu ñu soññeewul rek liggéey bi mën naa sooxe ndax tonikat yi toni dafa xaw a métti léegi la nga gis tonikat buy tonni ba ci yàgg mu bëgg a toog dallu waaye boo soññee rek xañ na mu rusale la dara mën a jóg taxaw dem liggéeyi loolu mooy waral ñu daal di soññee fu ñu fekk ñu naan acca ca waaroo wàllum góor nabarte set moo waral loolu waaye nag wax dëgg yàlla gars yi ñu àndal ay jàmbaar lan ndax yaa ngi gis ci biir mbale mi tonikat yi dañ ne ci biir balekat yi loolu wax dëgg yàlla tawfeex la ci ñun ndax bu jëkkit daanan balekat yi daanan dem ba toog te ñun duñ pare léegi nag ñun balekat yi ak tonikat yi ñooy pare ndoo saa buñ paree rek ñun ñu pare. kon daal yéen seen yoon nekkul ci bale tool rek moom ngeen wax. waaw ñun moom tonni rek la ñuy def wax dëgg yàlla même bu fekkan ni ñetti balekat fi nekkit buñ ñëwee suñu bureel la ñuy jël ak suñu peel dem tonni ji loolu mooy suñu mbir. comme ñoo ko gisandoo yéen a ngi ci woon seen biir émission Teel a Xidma ñu ñëwoon dalal ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Fallou ñëw déggandoo li nga xam ne si nii kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko Serigne Fallou buñ la doon laaj loo xam ne si nii xidma marqué na la ci loo xam ne bu fekkee dafa dikk ci yow rek benn anecdote la boo xam ne si nii doo ko fàtte da ngay am mbégte loolu lan lay doon. waaw xidma nag li ma ci gën a marqué mooy ay jamono bu ñu daan xidma jawriñ Abdou Salam Seck daana indi benn mbaam da ko takk saret waaw daa ko indi ci biir xidma bi léegi bu ko mosaan indi dañ ci daan def mbalit buñ ci mosaan sa mbalit mi daan wax suñu Fallou yaay yéegal ñu ko yóbbu fële ca gaar bu ndaw ci mbaam mi waaw fii ko indi fii léegi nag buñ demee tuur ko fële gaar bu ndaw buñ paree daal di yéegaat ñëw di def noonu ba fajar jot ñu dem yéegu loolu moom lu ma marqué la ci ndax léegi-léeg ma xool Abdou Salam Seck dama ko naan sa anamu ndax nam fi nekkee woon ak ñun te léegi wax dëgg yàlla ñu dem ba mujj oto nga yori bureet yori peel yor ay siwo daanaka dara lu métti nekkatu ci te tolloon na jamono yoo xay ni fii moom wax dëgg yàlla pour nga jëlee fi mbalit rek yombut woon kon xam nga ni daanaka boo xoolee fi nii xidma avancé na bu baax a baax a baax a baax ndax oto la nu tegal fee nga duy sa bureet daw dugg ci biir wàcce daal di dem toog ñëwaat dellusiwaat ñu sittilaat la kon loolu neex na lool wax dëgg yàlla waaye toll na jamono yoo xam ne moom tabarkalla macha allah moom tar-tar bi foo ko takk rek weesu woon na ko waaye nag sant nañ ci yàlla bu baax ndax it sëriñ bi moom mën na léppam moo tax fi nii saa buñ ci nekk rek duñ am ak gestu dañuy gën a góorgóorlu xam ni kin àndal moom moo ñuy jàppale moo ñuy gunge ci lépp lu nekk rek moo ñu ciy gunge moo tax duñ ci am ak gestu saa foo nu fekk rek ca kaw ca kanam la ñuy doxee. léegi xam naa dañuy laaj question bu mujj bi rek bu fekkoon tamit am na leen loo xam ne si ni bëggoon nga koo wax te jotuñu la koo laaj nga leeralaale ko muy nga tëjee ko rek mooy xidmatul xadim ñàkkul am na benn bale boo xam ne si ni dund ngeen ci lu metti loolu bu fekkoon dañoo ko doon laaj nga tëjaale rek. waaw jërëjëf waaw xidma nag day mel ni ñun moom wax dëgg yàlla toujours may wax ni fiñ ci jaar xaj na mën naa métti ci ñun waaye fi nii lu mu métti woon rek neex na ko. ci benn xidma rek. comme benn xidma boo xam ne sentir ngeen ne métti na daal. waaw xidma moom xidma boo xëy ne métti na dëgg-dëgg. ma yëg ko man. xidma bi nga xam ne xidma nañ ko fii ba pare jóge fii dem Kellel Diop ca tool ya. dem Kellel Diop ca tool ya. da ngeen a jóge fii ndax doonoo xidma fii ba pare. jóge fii ay 2 heures du matin dugg ci oto bi dem Kellel Diop fanaani fa. bi demee fanaan fa bu fajar ñu dem ca tool ya lem witti ñebbe. est-ce que ci même jour. ci même jour bi Kellel boobu yaakaar naa bi ñu demee ba 2 heures 3 heures. bari na góor yàlla yoo xam ne dañoo dem bu mujj daanaka ab coono moo leen jàpp ba mujj mënatu na sax witti ñebe boobu kon loolu lu ma marqué la ci xidma ba nii ma wax yow saa bu ma kii dama naan toolee moom dañ ko war a delloosiwaat ñun toolee moom dañ ko war a delloosiwaat fii di ca demaat
wax dëgg yàlla nekkan na loo xam am na ci ñoo xam am na ci góor yàlla yoo xam ne sax da ngay gis ni mun la ba mu fa jógee hôpital laa dem ñàkk naa ci ordonnance nangam xam ni kon loolu taran na trop ci ñoom wax dëgg yàlla loolu moom li ma gën a marqué la bokk ci xidma wax dëgg yàlla. waaw kon bu ko defee rek ñuy tàggu mboolem membre Xidmatul Xadim yëpp te di leen sant te di leen gërëm di leen ñaanal tawfeex di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy kàttanal ab jaamam mu dool ñuy xéwal te kàttanal no sëriñ bi dool noo jàppale liggéey bi fépp foon bëgg mu yegg fa sëriñ bi dool noo kàttanal man yeggale ko fa ci barke Cheikh Ahmadoul Khadim ñuy ziar ñëpp di ñaanal ñëpp gudd fan ko ànd ak wér ak yéen ñi nga xam ne nii yéen a yor Xidma TV suñu borom kàttanal leen te wéral leen defal leen saadat daare ni barke borom Tuubaa ñuy tuub bu baax a baax ci kàddu gi nag tey jéggulu asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon topp seen site internet Xidma TV yéen a ngi woon ci seen émission bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy tey la xidma ñoo ko gisandoo tey ñoo ngi dalaloon ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Fallou gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne si nii yëkkati na ko waaye itam liggéey bu am solo ñi ngi ko jëlee ba fi nga xam ne si nii moom mooy këram Daaru Marnaan indi ko ci jumaa ji noonu lay demee tey la xidma ñi nekkoon ci waxukaay bi Serigne Khadim ki nekkoon ci xarala yi Serigne Bost ak ki nga xam ne moom mooy Abdoul Ahad waaye itam duñu fàtte ki nga xam ne si nii mooy suñu accompagnant de guerre di ki nga xam ne moom mooy Serigne Mamor ak équipe technique bi nga xam ne si ñëpp ñoo nekkoon suñu ginnaaw ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci seen émission tey la xidma